ñoom loolu noonu yaa ngi may ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi seen ginnaaw bëgg a mel ni ñoom tey da nga leen yombal mbir mi pour ñu dem tey ñiy saaga di ko wax lu nekk nañ saaga nañ wax lu nekk parce que buñ ko bàyyee mu jàll bien sûr buñ ko bàyyee mu jàll beneen Kenza day ñëw taxaw def vidéo yow da nga d'accord ñu dama cee d'accord ndax buñ ko bàyyee mu jàll beneen Kenza day ñëw def vidéo soutenir Pape Cheikh Diallo keneen ñëw def vidéo ko duñ gis defu Pape Cheikh Diallo duñ gis Pape Cheikh Diallo def na wala deful dañuy ànd ak moom ci suñ bëgg nañ ko ba pare mais nit ki loo ko bëgg bu defee juum da nga koy teg ne ko dangaa juum donc da nga bëgg a dàq affaire sentiment yi bëgg dañ koy teg fële Bouba Ndour wax na ko Bouba Ndour taxaw na mu wax ko boo dégloo ay waxam wax na ko mais non yow man laaj ma lépp nañ ko teg ci yoon bu fekkee moo def daan yi nga xam ne yoon da koo war a daan nañ ko daan bu fekkee deful nañ ko bàyyi mu ñibbi këram ñi nga xam ne jël nañ wax ju ñaaw teg ci teram wala wax nañ ko wala jëf nañ ko baalu parce que dañ ko koo ji rek sénégalais moom premièrement du sos nuñ koy waxee du sos day yokk dañuy gis mais dañuy yokk xanaa kay liñ ci yokk mooy bari mais day am. ok tu confirmes que ni Pape Cheikh Diallo góor jigéen mon ami. waaw mon frère. rafet jikko position. gënuñoo rafet jikko. gënuñoo rafet jikko. gënu laa rafet jikko yow it gënu la ko def gënuta rafet as jikko ñañ wàll seen nday liggéeyul xanaa ñoom it rafetuñ jikko yow ku rafet jikko wax naa la ko sànq di nga wàll nit te tey ko non du rafet jikko moo wàll de man maay wax lu ma sax waaw ma ne ku rafet jikko doo wàllaate naan ay xol bu rafet sa xol bu rafetoon doo wàllaate ay sa ndey bu liggéey ndeyi Pape Cheikh Diallo ko waroon fekk fi mu fekk ñuus ko ndax mu ngi koy xas naan ko ay ndey bu liggéey sa liggéey ndey bu la wolloo sa naan kon ndeyam góor jigéen la liggéey kër baayam daf noo gën a doon ñun ay jullit daf noo gënuñoo doon croyant gënuñoo doon ay jullit naasiril xaq bil xaq bi muy dund dañ koy dund ñun dañuy toon yàlla nañ ko astafurlah azim dañ koy sant naan ko alhamdulillah naasiril xaq bil xaq bi daf noo dal bu baax a baax ñun gëm neen tawaa ilahi bu chéri gëm neen ko bu baax a baax gëmit lakkum diinukum waliya diin bu wér a wér duñ ay jaaxil as tuut sëriñ bi dimbalee nañu ko ñu xam ko mais na rek le mais am na droit na teg ay xottu taatam ñu ko war a teg jar ko waay mon ami man déggoo man ngóor jigéen man ngóor jigéen gatam ku koy jàppale sa gat maa ko man pele la de waa léegi dama man sama avis ku ma mere ma wuy ma kenn ku ma mere ma ku ma jàpp ma mu la déglu dama ne la man góor jigéen gatam ku koy jàppale sa gat lii maa ko wax oui Bécaye Noreyni yaram moo tàng sa wax ji danga koy njar Noreyni nay dëgër góor day dëgër aw ma ndox aw ma suukar aw ma leneen ak leneen lu may njar fu mu ne nii lu ma njaree amul fii lu may njar non wax ji danga koy njar parce que c'est obligé nga njar ko danga koy njar léegi wax bi nem waaw nga koy waaw lu wax ma def gros mots yi danga koy arrêté ba lanay gros mot léegi dama la gat gros mot dafa am xam nga luy gat yow bàyyi ma damay laaj ndax xam nga luy gat mais Noreyni may ko loolu bàyyi ma expliqué la benn mbir expliqué ma Noreyni c'est ça que rafet jikko sénégalais bu nekk ci réew mi xam yoon am na ci réew mi te la mu wax ba génne ko mën nañ ko nangul yow yaa koy nangul waa taxawal papa bàyyi ma terminer papa waaw xaaral rek ma terminer papa dafa ne moo waxati papa waaw mais bàyyi non bàyyi ma ñëwaat non bu ma pet yaa ngi may pet de sama fit quoi bàyyi ma fii la fene position am mën nga ko nangul pourquoi ñu mën ko nangul parce que sénégalais la juddoo ci réew mi màggee ci réew mi am ay relations yu particulier peut-être ak Pape Cheikh Diallo at gémé la ko Pape Cheikh Diallo ji ci lu baax ci loolu lay wax te léegul ba tey yoon addu ci justice def li maanaam justice bi taxaw ne confirmé ne Pape Cheikh Diallo mii lii la bés bu ko defee su boobaa lay mën a jël position mais laa ca la ma wax ci lu baax di wax mbaaxaayu Pape Cheikh Diallo
di wax yow mbaaxaay la kooku représenté ak la kooku def ci réew mi ak lu mën a xew nangul nañ ñëpp Pape Cheikh Diallo a marqué ses apprentis dans le domaine showbiz. Il a fait des choses yoo xamante ne nii dañuy teg loxo la il a innové li nga xam suñu métier bii milieu bii ñu ne d'accord nañ ne Pape Cheikh Diallo a innové il a fait des choses très importantes ci milieu bi maintenant bu nekkee ci jaaru xat-xat yi même si c'est vrai Rafet a pris une position de montrer que de dire c'est bien li mu def lu baax ak fi mu yóbbu Sénégalais yi fu baax ak li mu innovation bi mu indi am na droit parce que même bu fekkee ne góor jigéen la def na lu baax ci milieu bi ñu nekk am na ñu mu dajal defal leen lu baax amul ñu mu teral am na ñu mu defal lu baax léegi nag dama ne kooku bu taxee jël position bi mais mën nañ ko li mu wax mën nañ ko nangul te d'accord avec moi. doomu aadama. waaw ci li bu baax li Pape def ma ne la doomu aadama. waaw dama ne Pape li mu def ci lu baax. déglu ma. d'accord nga ci loolu. ma ne déglu ma d'accord ñàkk d'accord tax ma ne la doomu aadama. ok sa xel. waaw foo ko indee. en tant que ñun nit ñu ne xela mais mbiru yàlla bu ñëwee xel amatu fa. ok sànq ci samay biir wax nee naa la yow ba nga xamagul li xew man ba ma xamagul li xew ak yow Kenza ku nekk bëggoon nga ko doon. waaye yàlla suñ borom ci boppam ak ki dogalam bu jëlee ay atte ak ci mbir am lu mu ci wax foofu amatul xel ak xalaat ay mbiru suñ borom la exécuté la li xew. ma dolli ci ne la par exemple nit ki waroo doon benn nit koo xam ne benn nitu saytaane nga ñu baal ma ci terme bi benn nitu saytaane nga maanaam tey nit ki defal na lu baax rek tey même bu defee lu bon tey doo taxaw wax li nga xam ne moom lu bon li nga xam ne moom la def pour mu xam ne mii kii ci lu man mii ci lu ma nekk nekkul yoon mais tey dañuy jël li nga xam ne mooy lu baax li def yëkkati ko jël li nga xam ne mooy lu bon li teg ko Viviane ku ko gën a jege Pape Cheikh Diallo kenn kan moo ko gis mu génn def vidéo te et pourtant Pape Cheikh Diallo li mu koy defal ko kenn li mu dund ak Pape Cheikh Diallo dundalu ko kenn ñun ñi nga xam ne benn cat dañ ci moom ñooy taxaw di wax di défendre te li ñuy défendre xamul ci xam nga lu leen intéressé xam nga lan lañ bëgg buzz mu ngi noonu kese la ñuy kese moo ñu si dugal man damaa xam ñu ko xam carrément waxuma la ay nangam buzz moo ñu si dugal yëwuñ ci yàbbiwuñ ci contre nit def lu baax nga taxaw na def na lu baax mais xam nga lan lañ bëgg boo gisee ne nit ki mu ngi ci yoon te yoon bii mu nekk ñu ngi koy blâmer mais nangul lu baaxam ne ba pare mais tamit nangul lu bonam lu koy nit ñi di wax moom dëgg la nangu ko mais bul ñëwee rek nga taxaw ci position kii bi rek positif bi rek bàyyi bu négatif bi kon yow saytaane nga nañ waxante dëgg ba tey nu ko nit gisee rek noonu la parce que am na ñu gën a jege Pape Cheikh Diallo génn ñu yow yaay sell ji ko am na ñu gën a jege Pape Cheikh Diallo génn ñu ñun ñooy saytaane ñun ñi sama genre gi def vidéo di génn di wane te li ñu wax dëgguwul ci ñun jërëjëf non yaa rasul yaa